asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan kon nuñ ko defee woon rek ñu continuer suñu émission yi nga xam ne ñu ngi ci biir waajtaayu gàmm gi tey jii ñu toogalaat kenn ci magu kër gi defee rek buñ ko bàyyee mu présenté wu bu pare incha allah rabbi ñu jublu ci waxtaan wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu man Cheikh Baba Mbaye lañ may wax moom sëñ Mbacke Soxna Lo ma dëkk Touba di taalibe Serigne Khadim kon maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp car macha allah ba nuyu ndey di leen ñaanal ànd ak gi nga xamante ne bii moom la ñu ànd ak sëriñ bi dolli noo dimbali ba ñu mën a jekku ndigal ba lépp lu nga xamante ne bii sëriñ bi bëgg na ko rek. ñu defee ko ni mu ko bëggee. jërëjëf sëriñ Cheikh Baba xam naa ne nag waxtaan moom dafay jëm ci gàmm gi rek ba nga xam ni ki question bu njëkk dañ koy jëmale ci benn acte boo xam ne képp ku nga xam ne rek muy ñëw ci gàmm gi di seetlu maam sëñ bi dina nga gis maanaam dañuy gis ni sëñ bi à chaque fois bu nga xamee que ni mu ñuy dugg ci rek képp ku am seetlu rek day bu la gisee day xam ne kat sëñ bi yegsi na maam ñu bëggoon a xam loolu noonu ba xam cosaan la ak tamit nan la dikkee daal. waaw loolu nga wax tàmbalewul ci moom. moom Serigne Khadim. mi ngi tàmbalee ci wajurum bu baax ba sëñ Mbacke Soxna Lo. moom moo nu mayoon loola nga xamante ne bii képp ku nga xamante ne bii xam nga nu ci loolu. muy miin nga nu ci bu sëriñ bi mësaan di génn moom sëñ Mbacke Soxna Lo. nga gis Cheikh Baba Mbaye mooy jëkk génn. bu génnee da ci daan boole itam am pecc. pecc mi ku ne xam na ne dum fo. ndax kenn du ànd ak moom di fo moom sëñ Mbacke Soxna Lo. waaye ñun ñoo ko ci ñaanoon ndigal. ndax dañ ko bëggoon bëggeel gu nga xamante ni bii yéeme na. bëggewuñ ko woon dara lu dul doon gi mu doonoon sunu sëriñ. te mu leer nu ñun ginnaaw bi ñu ko gëmee ba noppi yaakaar ko. mu leer nu képp ku mu gisul ci kanamam rek ci ginnaawam la ko féete. muy jàmbaar ju nga xamante ne bii dafa xamoon li ko booleeg sëñ Touba. mu di ca góorgóorlu lu man moo waroon ñu bëgg ko bëggeel gu nga xamante ne bii yéeme na. bëggeel ga nag la ci jiitu mooy man Cheikh Baba Mbaye gàcce rek laa ragal. te sëñ Mbacke Soxna Lo mosuma koo teg. mu mel ni dañ koo ñaanoon ni ko. dama bëgg man sëriñ bi dama bëgg boo toogatee ba jóg. ñëpp seen bët jël seen bët teg la wala féet fun lay séntu nga may ma fecc. ñëpp teggi seen bët ci yow teg ma ko ba nga jàll ma door a baax. te loola lan ci jublu woon rek mooy bët yu ay yeeg lamiñ yu ay yi. maanaam ñu tegoo ko te moom mu mucc loolu rek a taxoon ñu di ko def. waaw jërëjëf ci leeral boobu noonu mën nañoo ni maam acte boobu noonu cosaan la boo xam ne dafa ñëw wàcc beeg si Serigne Khadim xam naa nag si foofu rek dañ ciy jaare maam bëggoon nañoo xam gàmmug Louga si Serigne Khadim maam historique bi daal maam ni nga xam ne fa la commencé gannaaw ndigal yi nga xam ne amoon na ko Serigne Mbacke ba ci jamono yi ñu toll. Louga yàlla def na ni Serigne Mbacke Soxna Lo laa fi daan àndal. ñuy gàmmu si. takkatuma limu at yi. waaye limu at yu yàgg la. ñu daan ànd ak moom ñëw fii di gàmmu si. ba yàlla def sëñ Saliou jox ko ndigalal mu ñibbi si Touba di fa gàmmoo. mu gàmmoo fa suba ju ñaari at. sëñ Saliou door koy wax ni ko asafurla mu gàmmoo fa ñaari at yaakaar naa def benn at Jurbel wala ñaari at. sëñ Saliou door koy jox ndigalal mu yóbbu ko Taïf. mu ñibbi Taïf. bi mu bàyyee gàmmu Louga itam dafa jox Serigne Khadim ndigal pour mu continuer gàmmu gi di ko fi gàmmoo. mu mel ni cosaan la lool tàmbalewul sax ci Serigne Mbacke. ci Serigne Cheikh Amadou Mbacke la tàmbale woon. moom daf fi daan gàmmoo ànd ak Cheikh si. mu jógee fii sëñ Mbacke wut ko
di ko def ba bi mu ko noppee def Louga jox Serigne Khadim ndigal pour mu di ko def tàmbali ba nag sewoon na lool ci Serigne Khadim ndax ñu ngi ko tàmbalee ci néeg ba mu ko tàmbalee itam ba mu ko ci joxee ndigal man daf ma waxoon ni ma naa koy wettali ci gàmmu bi mu mel ni jamono boobu Taïf moo gënoon a xumb lool Louga waaye teewul gàmmu gu jot sëriñ bi ak ni Taïf di xumbee ma bàyyi xumbeen woowu ñëw Louga ànd kook Serigne Khadim ba ni ñu génnee ci ëtt bi ëttu kër gi ëttu kër Soxna Njóoba di ko fi defee ba ni ñu ko génnee ci place publique bi di ko fa defee ba tey ji nii nu accès fii ci kër gi ak ci penc mi di makkan mi di ko fi defee mu mel ni tàmbali nag ci moom lañ ko jàngee nii bu dee dëgg mën naa gën a sew bën puso tàmbali waaye mujj mën naa yaatu ba lu ca war a xaj mën naa yaatu ba adduna xaj ci moom la ñu jànge loolu ci moom la ñu gisee loolu ndax ba mu koy tàmbali de sewoon na lool waaye tey yaakaar naa ni waaw ñu koy wax fu ne fu ko Serigne Cheikh bàyyi woon rek Serigne Mbacké bàyyi woon ko fa tey weesu na ko tey jii ba jàpp nañ ni itam des na itam lu bare lu nga xamante ne bii ñu ngi koy xool di ko gis di ko déglu di ko dégg di ko làmb di ko daj ndax man ba ñuy tàmbali waxoon naa wàllu ko wax leen ni leen lii dana dem ba ëpp seen loxo ba ma leen koy wax it gëmuñu ko woon waaye tey yaakaar naa ni ëpp na seen loxo tey soxla nañ ci ndimbal lool ba tax fu ne waaye dafay jógee ci dëkku àll yi nga xamante ne bii tey jii sëñ Khadim mooy seen sëriñ ci waa Touba li ëpp ci ñoom ci waa wilaya bi nga xamante ne bii dañuy jàppale si waa Louga ci gàmmu gi ndax ndimbal kat ku du yàlla ajogo ko wolof dafay wax ni limbat ni neex ndimbalu ko dàq ndax la nga soxla ku la ci dimbali da nga koy lott mënuloo ko sa bopp ndimbal nag ak ñàkk ndimbal ni mu demee mooy wolof dafa wax ni la nga gën a bëgg ba mu jaral la dee bu ñu ko jëlee def ci nekk jël la nga gën a bañ mu jaral la dee ñu boole leen ci nekk bu ñu takkee say bët yow ca biti dugal la ci biir néeg ba ni la làmbal loo làmb daj muy la gënal boo làmbee daj la gënal mën la war di du sa ngóor dina laa dimbali te ndimbal ku du yàlla ajo nga ko kon mu mel ni day dëgg nag moo tax mu demee nii mu demee tey ba tey ku ne jóge fi barab ñëw di ko jàppale si lii rek mooy cosaanal gàmmu gi ba agsi fii tey jii mu agsi ndax mosuñu ko doxalee nii tey te jàpp naa ni kanam la jëm itam incha allah ndax jotaay yu mel nii daan na am sax waaye daawul mel nii daawul toll nii loolu lépp daf nu am lu mu jàngal ndax sëriñ bi moom teyam ju ne day gàcceel démbam kon na sëriñ Mbacké Soxna Lo xamee woon li ko booleeg Sëriñ Tuuba ba tax mu góorgóorlu ba kenn yabu ko kenn xeebu ko kenn jamu ko ba mu jóge fii yaakaar naa ni la sëriñ Khadim xamee li ko booleeg sëriñ Bamba ba tax muy góorgóorlu lu mu man moom nag ba nu xamanteeg moom yàgg na lool ndax Taïf la woon ndax boobu ñu ngi fay jàng doon ay élèves yàlla dogal ñu daan ñëw fii di ko fekk si ci waxtu vacances jamono boobu jamono yi Mam Pilor la ak Buubu Toob nga xamante ne bii ñaari horaire moo amoon Taïf Mbacké lañ daan duggee horaire yi bu la ci xas raw jeex na kon mu mel ni yàgg na lool ndax boobu ñu ngi daan jaar Njalaxaar ak Guy Mbaam ak Bakura ak dëkk yooyu dëkk àll yooyu nga xamante ne bii ci lan daan jaar yéeg ci kaw oto yi nga xamante ne bii duñ dugg sax ci biir oto yi ci kaw la daan yéeg bu nu ma saan jógee vacances di ñibbi Taïf bu nu ma saan jógee Taïf di ñëw vacances itam noonu lañ ko daan dox rek
mu mel ni kon yàgg na lool ndax boobu Taïf melul nii mu mel toll ni kon suñu digganteeg Serigne Khadim yàgg na lool nii la gàmmu gi tàmbalee nii la ñu xamanteeg Serigne Khadim nii la ñu amanteeg moom ndigal itam moo nu boole ak moom Serigne bi jóge fii ñu jox ko suñu bopp muy jàmbaar ju nga xamante ni bii itam wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal suñu borom lafal ko cat rek te dolli ko dimbali ba lépp lu nga xamante ni bii yéene na ko liggéeyal Serigne Touba yéene na ko liggéeyal l'islam yéene ko liggéeyal askanam wii suñu borom may ko mu jëf ba jëf lu kawe njortam. amiin amiin. ndax wax dëgg yàlla nii rek lañ ko xamee. nii rek la ñu xamee Serigne Khadim ci yaram bi ak tegginam yi ak taalibeem gi. waaw jërëjëf sëñ Cheikh maam ci leeral yu am solo nga xam ni nii nga ñu ko maam dalee ko ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi am na ko ak commencement bi nga xam ne amoon na ko tamit lii nga xam ne moom mooy gàmmu gi kon ni nga ko waxee rek mu dalee woon fële ci Algérie kon ni nga ko waxee ci néeg génn ba ci buntu kër gi dem si place bi ba tey jii mu ñëw fii ci màkkaan Serigne Touba bi nekk tamit ci mu nekk bërëb bu yaatu bu nga xam ne chaque année mbokk taalibe yi dañu fi daje taalibe yi soppe yi ñëw ànd ak sëriñ bi ñu dundal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina tamit ndigal boobu la xam ne sëriñ Mouhamed Mbacke joxoon na ko maam tamit bëggoon nañ nga ñëwal ñu maam si jëmmu sëriñ Khadim maam loo xam ne tamit mën nañu ko wax soññee ko maam mbokk taalibe yi yow mën a xam ne tamit yàgg nga ak moom. waaw Serigne Khadim de bi ñu jógee Taïf. moom Thiès la jàng ji la Kayor bu Thiès. dama daan def bu méttee ci man ba métti may jëlal semaine bii di dem semaine bële. en pleine scolaire. ma leen daan fekk par weekend Thiès. nga xamante bi man jàngatuma woon sax. waaye moom ak Serigne Abo Serigne Assane ak Serigne Fallou moom Serigne Cheikh. car macha allah bare nañu ndax ñoom Aziz Kanji ak ñoom bari na ñoo xamante ne bii nekkoon nañu foofu ci la Kayor ci école Bara Sidi ñu daan def bu ñu demul seen semaine bi jëlale semaine ba ci tepp ñu dem. nga xamante ne bii dañ daan ànd ak ñoom saa su ne. mos ñu tàggoog ñoom bi mu jógee Thiès aussi. Saint-Louis la dem Ndar. lycée Charles de Gaulle. boobu mi ngi dëkk ci kër Serigne Cheikh maamam. ci Sundoone moo ko daan fekk. bu ma saan soxla ay kayit maa ko daan jëli Colobane. ñëw fekk ko fa bu fekkente ne bi mu nekkee Thiès la bu fekkente ne bi mu nekkee Ndar la di ko yóbbul li nga xamante ne bii moom la daan soxla. bi mu jógee Charles de Gaulle aussi université Gaston Berger la dem. G8. mu mel ni bi mu génnee ci dëkkub maamam boobu di Taïf. feneen fu mu jaar fu ne fekk nañ ko fa. waaye mosuñu koo fekk fenn mu defaraat toogaayam. yàlla xam na ni mosuma ko fekk mu tiim ay téere tubaab ay kaye tubaab. di jàng mosuma ko gis. su fekkente ne bii fekk naa ko muy jàng alxuraan laa ko fekk muy jàng wala xasida wala muy déglu xasida. waaye mosuma ko fekk sax far mu tiim ay kaye tubaab di ko jàng yàlla def na loolu. bi ma ko daan fekk université itam. li ëpp ci la ma ko fekk dama koy fekk mu woor. balay sa nga xamante ne bii négul ba doon magum njëmm daal nii naa rangé jéem a góorgóorlu. nii mu mel rek nii la mel. nga xamante ne bii daanaa ko fekk université waxtu añ jot mu jox ma tikki ni ma demal resto ma dem restaurant waaye bu may dem daal ko ni waa sëñ bi ay coono añi bopp waaye daf may wax ni man damaa jàpp. kon mu mel ni. melokaanam wi comme ni ma la ko waxee rek négul ba doon magum jëm door a wax ni naa rangé. ma xam ko itam ci taalibe rek nag. ndax sëñ Mbacke Sow loolu nee na fi
mu jox boppam sëñ Moussa. ndax sëñ Moussa bi mu jàngee ba ñëw. maa ngi koy nuyu de passage moom sëñ Moussa Mbacke moom sëñ Mbacke Soxna Lo di ko siyaare. di ko jox wàccuwaayam. bi mu jàngee ba ñëw sëñ bi del ko niboo ji yàlla def man ma dem seeti sëñ Moussa niboo ji tase faak yaa njóoba wajuru sëriñ Xaadim keroog bi mu ñëwee fekk nu fa ñu toog ak sëriñ Moustapha dafa wax sëriñ Moustapha man kat dama laa soxla ñu daal di xelu daal di ko kon sëriñ bi ñun nan la may léegi ngay jóg di ànd ak moom ñun nan la may ñun yow nga toog waxtaan ak moom mais bi ñu ko nee nan la may dafa ni ma Cheikh Baba yow bokkoo ci ñuy jóg toogal ndax lii may wax mën nga ko fekke waaye la mu wax sëñ Moustapha rek mooy damaa ñëw tey ngir yeesal njëbalug sëriñ Xaadim di la wax ni la mi ngi lay jox boppam adduna ak alaxira di ko feddali ci nangu dogal gi mu nangu dogal sa diggante ak moom ginnaaw bi la sëriñ Mbacke Soxna Lo juree jur ko ngay magam wax yu bare yu rafet lool ngir ñun ci loolu rek lañ ko mën sa xam moom Ndiaye yóbba nit nag ndeyam mooy léppam ku baax sa ndey tax wala fa ko wax ne ku mel ne nit sa ndey tax dañu wax ni ku màgg gërëm sa ndey bàgg xarab ko liggéeyu ndey lay taayel doom la ju nga xamante ne bii ndax ndey ji liggéeyul amul li nga xamante ne bii moom la ndey di liggéey di ko dajale moom la doom di aña ëllëg lu baax rek moo fi nekk ak safaanu baax ku newul ci lu baax yaa ngi ci safaan ba waaye ku newul ci safaanu baax yaa ngi ci dëgg-dëggi baax demi mesure amul xaw a amul nit day baax rek wala mu bon yal nañ ci yàlla musal mu mel ni yaay njóoba baaxam googu nga xamante ne bii moom la baaxoon am na ci lu bari lu nga xamante ne bii fekk noonu ko dund ko ak moom ci kër gi waaye am na lu nga xamante ne bii dañ na ko nett di fekke woon ko muy jóge gi mu daan jóge Louga man sama wayjur muy Cuuna Mbay Musu Jaar ak Aminata Seck Njalle sama ndey dañ daan jàppale yaa njóoba ci waañ Touba kër maam Soxna Lo Jóob nga xamante ne bii bu ma sànni dikk day indi ay cinam indi ay nagam indi lépp lu nga xamante ne bii war na koo indi ak ay nit ñu nga xamante ne bii ñoo ko daan jàppale sax ci nag yi di ko defar comme nii ñuy def rek tey jii li yàgg na lool ci kër gi te loolu lépp li war a fi wax ni doom buy xàll mbabal ñay buy xàll mbabal doom jaa tax mu mel ni loolu mu doon def lépp Sëriñ Xaadim mii rek a taxoon mu di ko def ak bokkam yi nga xamante ne bii ñoom la bokkal yaa njóobo moom Sëriñ Xaadim muy ay rakam yu jigéen kon mu mel ni am na ci lu nga xamante ne bii fekke nañ ko waaye am na ci lu nga xamante ne bii sunu waajur yi ñoo na ko doon nettali ci taxaw bi nga xamante ne bii taxaw na ko sëñ Mbakke jàppale ko dimbali ko ndax wolof dafay wax ni jàmbaar joo gis ci àdduna jàmbaar ju góor joo gis ci àdduna muy dox rek lang nag jàmbaari jigéen ju nga xamante ne bii moo ko jàppale ba mu réussir ak vie am ba mu réussir dundam kon mu mel ni loola yaa njóoba def na ci lu bare def na ci lu rëy lu xamante ne bii jàppale na ko sëñ Mbacke Soxna Lo bu baax a baax a baax a baax a baax. waaw jërëjëf sëriñ Cheikh Baba ci leeral yooyu nga xam ne tamit indi nga ñu ko jëm si jëmm ju tedd googu tamit kawe googu muy sëriñ Xaadim Mbacke moom sëriñ Mbacke Soxna Lo man tamit jàngee nañ ci que ni nekkul ku nga xam ni dafa dem ba màgg rek mel nii mu mel loo xam ne la depuis mën nga xam ni nekk na tout tànk ba kaa màggaale ku ni nga ko waxee rek fekk nga ko fu ne ba ci
université Saint-Louis bee la xam ni foofu la nekkoon doon fa jàngee def si tamit ay seede ak ay leeral yu am solo xam naa rek dañuy bañ a guddal rek wàcceel kàddu gi fii xam naa ni bu fekkee tamit am na leen loo xam ne mën nga ci dolli waa rek incha allah joxe sa kàddu gu mujj. waaw xëy na donte ne am naa ci lu ma ciy dolli mooy. li nga xamante ni bii moom laa bëggoon a wax rek. te jotuma ko wax. muy dolli ko ci li nga xamante ni bii moom la yaay Njóoba doon doxee ci kër gi ndax dafa daan jóge lu ko ñëw dinu fekk foofu ci Taïf. daan indi ay piroweer. daan indi ay mbubb te bu mu saan ñëw. du ko indil sëñ Xaadim rek. ay la ci daan indi. di ñu jox ay piroweer yoo xamante ne bii dafa daan fajal ay sedd. di ñu indil mburaake. di ñu indil lu ne. te lu mu ci daan indi rek da ko daan daaw ko def daaw ko yamale ci sëñ Xaadim rek. da ko daan def lu nga xamante ne bii maanaam mboolem ñi nga xamante ne bii moom la sëñ Xaadim am ñuy ay doomi baayam. ñuy ay bokki taalibeem ci biir kër gi. ñëpp kenn ku ci nekk da nga ci am bëgg jàll. kon mu mel ni ñu ngi koy ñaanal yàlla. ndax kat ñun bi ñu daan ànd ak sëñ Mbàkke di ñëw fii. ci dëkk bii. gis nañ ni mu daan taxawoo sëñ Mbàkke ci ganam ñi nga xamante ne bii ñoo ko daan fekk. bi ko sëñ Xaadim bàyyeek sëñ sawurlaa sëñ Mouhamed bàyyeek sëñ Xaadim itam. gis nañ ni mu daan taxawee sëñ Xaadim parce que waañ yooyu moo ko daan jiite moom. laxasaayu. toog ci diggu waañ wi. du début à la fin. ànd koog sëriñ Xaadim ba ni ko sëñ Xaadim noppee gisee. kon ñu ngi koy ñaanal. yàlla suuf sedd ci kawam. moom ak sëriñ Mbacke Soxna Lo yaakaaram ja. yàlla suñu boom dolli seen leer. te lu baax li nga xamante ni moom la doon def lépp di ko defal. yàlla suñu borom di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko defal sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. loolu yàlla leen fekk fa nu tëdd ci barki borom Tuubaa. amiin kon loolu rek laa ci amoon lu ma doon dolli. muy lu nga xamante ne bii lu nu ànd ak moom la doon ko dund. ba moom mu dem bàyyi ñu fi ñu di ko ñaanal rek. jooba jubba. yal na ay yaxam sedd ci suuf barki sëñ Bamba Mbàkke. amiin amiin. di ñaanal sëriñ Xaadim balay sa ndax li ma wax sànq rek ci sama biir wax ni man gàcce laa ragal. te sëriñ Xaadim musuma ko teg. mu ànd ak ay rakam ak i magam ànd nu nga xamante ne bii tey jii kenn ku ci nekk ci ñoom. jox nga ko cër bu nga xamante ne bii respecté nga ko lool. jox ko wàccuwaay bu nga xamante ne bii wuutewuloo nga doon tibb. di jóor ci sa bopp. ndax sëñ xam nañ ni sëñ Xaadim mooy ñoom ñooy sëñ Xaadim. fekk démb bi nga xamante ne bii sëriñ Abdourahmane mi ngi koy gane si. bi ma demee ci sëriñ Moustapha bi ma waxtaanee ak moom ba noppi. sëñ bi daf ma wax ni ma bi may ànd ak sëñ Xaadim xaw ma lu ma bokk ak moom. kon mu mel ni da koo gis rek avant muy gimmi ci lan la see bokk ak moom. ànd nag moom dëgg-dëgg ànd. fa mu tàmbalee nag. ba ak si fii tey jii. bu fekkente bi mënul na ca dolli dara dana ko ca dolli waaye yàlla def na mënul ca dolli dara. sëñ Xaadim na mu jàppoon sëñ Moustapha jàpp ko rakki sëriñ Moustapha yi. góor ñi ak jigéen ñi. mën na giñ ci sëñ Bamba ni amul dara lu nga xamante ne bii mën na ko cee dolli. melokaanam wii rek la mel ak ñoom. ñu bëgg ko lool. maa ngi def benn seere rek benn témoignage benn. mbokk taalibe bi moo xamante ne bii dafa fekk Serigne Baara moom sëñ Mbacke Soxna Lo ak yaa Xadija ca Ndakaaru di jébbalu ci moom. mu laaj ko noo tudd ak foo dëkk. Saakura Badiane la tudd waa ji. mu wax ni ko man kat Saakura Badiane laa tudd Louga la dëkk. mu ni ko kon boo demee Louga. na nga dem Alceri nga laajte Serigne Xaadim Mbacke moom. sëñ Mbacke Soxna Lo ci kër yaa Njóoba takko buñ la ko wanee nga jébbalu ci moom bu fekkente bi da nga bëgg jébbalu ci doomi sëñ Mbacke rek moom doomi sëñ Mbacke la tamate na ko sëkk kon noonu yéene jooji nga xamante ne bi moom la sëñ Baara am ba di ko yekkal yéene jooju la am doomi sëñ Mbacke Soxna Lo yooyu yëpp am ci moom ak ay doomi bàjjanam ak ay doomi nijaayam ñoom ñëpp kaar macha allah ba nii ndey
yéen a jooju rek la ñu am ci moom. kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah yéen itam maa ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan. te dolli seen xam-xam. ci yite ji rëy ji nga xamante ni bii moom ngeen jox. lii nga xamante ni bii moom lañ teg seen loxo gis nañ leen boobu ba léegi yéen a ngi daw boobu ba léegi ba ngeen tàmbalee ba léegi. tàyyiwu leen benn yoon yokkatu leen benn yoon. ba indi fii ngeen indi plateau yi fii ngeen indi liggéey bi kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax Wilaya TV di leen ñaanal bu baax a baax a baax. yaa ngi leen suñu borom dolli. ba fu ngeen bëgg yëf yi yegg fa rek. ngeen yegg fa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. jërëjëf Serigne Cheikh Baba ci waxtaan bi am solo bi la xam ne doon nañ ko amal jëmale ko si li nga xam ne mooy waral gàmmu gi rawatina tamit si jëmm ji nga xam ne moom mooy taxawal gàmmu gi muy Serigne Khadim Mbacké Mouhamed kon nu ñu ko déggee rek gàmmu moom dafa nekk loo xam ni képp ki jullee rek war na nga koy taxawal ndax bis la boo xam ni dañ ciy màggal gane ak àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loolu rek Serigne Khadim di ciy taxawal gàmmu gi gannaaw ndigal gi nga xam ni am na ko ci bàyyam bu tedd boobu Serigne Mouhamed Mbacké bu defee rek ngeen wéy di ñu siiw seen chaîne bi di Wilaya TV ñu continuer suñu plateau fii ak gàmmu